alhamdulillah. yal na yàlla jàpp ci suñu loxo ñun ñëpp. bul fàtte abonné ndax benn vidéo dootu la raw ci seen YouTube KMB TV officiel mun nga laal sem wala nga partage. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله الذي جعل الصيام جنة للمتقين وشهر رمضان مباركا للمؤمنين ومربحا للعابدين وحبيبا إلى قلوب العارفين وصلى الله على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته أجمعين وعن التابعين وتابعيهم بإحسان إلى يوم الدين. gannaaw sant yàlla julli ci Yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu ngi nuyu mboolem ñi nga xam ne ñu ngi teewlu di ñu bàyyi xel fu ñu mën a nekk nuyoo lislaam asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. gannaaw loolu comme niñ koy faral di defee ay bis bu jot ci waxtu bi jël xadis min ahadis rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam yi nga xam ne dafay jàngale koor ak ngëneelam ak yi sa aju ñu jël ci benn xadis fàttali ko suñu bopp fàttali leen ko ngir li yàlla wax ne fa zakir inna zikra tanfa'ul mu'minina. tey nag hadis bi nga xam ne moom lañ indi hadis bi li muy jàngale mooy importance su koor rawatina weeru koor ak ngëneel jim làmboo ak may yi dëxuñu ci biir weeru koor ak xéewal yi ci nekk ak barke gi nga xam ne weeru koor barke na ko ci tax yàlla farataal ko ci ñun ak yàlla ubbi gim ci ubbi mboolem buntu asamaan yi ak tëj gim si tëj mboolem buntu safara yi ak jéng gi nga xam ne yàlla daf koy jéng seytaane si biir weeru koor ak mboolem ñi ko dar waaye guddi goo xam ne yàlla daf ñu ko jagleel si biir weeru koor mu nekk guddi goo xam ne moo gën junnee weer comme ni ko alquran waxee xayru min alfi sahrin. guddi googu yiw bi si nekk képp koo xam ne yàlla daf la koo daf la xañ bépp yiw. yonent bi sallallahu alayhi wa sallam hadis bi loolu la siy jàngale. an abi hurayrata radiyallahu anhu anna rasulallahi sallallahu alayhi wa sallam qaala ataakum ramadanu sahrun mubarakun faradallahu azza wa jalla alaykum siyamahu tufattahu bihi abwaabu samaa'i wa taqallaqu fihi abwaabu jahimi wa tuqallu fihi maradatu sayatini lillahi fihi laylatun xayru min alfi sahrin man hurima xayraha faqad hurima rawaahu nasaa'i. jëlee nañ ci abi hurayrata radiyallahu anhu mu jëlee ci yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mu wax na ne yonent bi wax na ne weeru koor dikkal na leen mu nekk weer bu barke. loolu bisaara la dafay tegtale ngëneel gi nga xam ne weeru koor am na ko. dafay tegtale màgg gi nga xam ne weeru koor màgg na ko. dafay tegtale xéwalal yàlla gu màgg gi nga xamante ni mu ngi koy xéwalal jaamam yi si weeru koor ak yiw bu bëri bi nga xam ne moo si nekk. moo tax yonent bi sallallahu alayhi wa sallam di ko xamle si zahir di ko xamle tamit si baatin. moo tax mu ne weeru koor ñëwal na leen di ko wax saxaaba yi nga xam ne ñoom la doon dund ak waaye mu ngi koy waxaale képp koo xam ne si xeetam li nga bokk ndax moom moo ñu waxoon ne ramadaana saxru ummati weeru koor mooy sama weeru xeet bi te xeetam bi moo gën si mboolem xeet yi kuntum xayra ummatin uxrijat linnaasi tahmuruna bil maxrufi wa tanhawna anil munkari. Baay Ñas Cheikh al Islam Alhaji Ibrahim daan na wax naan weeru koor kii xeetu yonent bi kon ngëneel gi nga xamante ne ni yàlla moom na leen defal ba tax ñu gën mboolem xeet yi si ñett kese lu tënku mooy gëm yàlla di digle lu baax di tere lu bon comme ni ko laay ji toftale. mu ne waxtu buñ demee ba nga xam ne defatuñ lii rek ngëneel googu day daal di dàqu. kon fekk xeetu yonent bi ñu ngi gëm yàlla di digle lu baax di tere lu bon ñoo gën si mboolem xeet yi. xeet boobu nag seen weer mooy weeru koor moo tax su ñëwee yonent bi di ñu bégal nañu weeru koor kat ñëw na ndax weer bu barke la. barke gi mu barke ak màgg gi mu màgg ak xéewal yi si nekk ak may yi si nekk moo tax yàlla farataal ko si ñun
mu ngi junj laaya ja yaa ayyuha allazina amanu kutiba alaykum siyaamu kama kutiba ala allazina min qablikum laallakum tattaqun. kon yàlla moo ko waral ci ñun pour ñu woor ko bu fekkee amuñ ci benn ngànt buy tax ñu mën koo ñàkk a woor. weeru koor bokk na ci màggaayam ak ngëneelam yonent bi mu ne yàlla daf ciy ubbi mbooleem buntu aljana yi waaye daf ciy tëj mbooleem buntu safara yi. kon aljana dafa am ay buntu, safara tamit dafa am ay buntu yooyu yëpp ci aljana yàlla daf koy ubbi waaye safara buntu yi ci nekk yëpp yàlla daf koy tëj. am na beneen xadis boo xam ne yonent bi sallallahu alayhi wa sallam mi ngi wax ne ñiy julli yowmal qiyaamati aji woote dafay woote na duxiya min baabi salaati. ñi nga xam ne dañuy jihaad tamit duxiya min baabi jihaad yi. ñi nga xam ne dañuy woor duxiya min baabi rayyaani. ñi nga xam ne dañuy saraxe duxiya min baabi sadaqati. aljana am na borom xam-xam yi wax ne juróom-ñett buntu la, am ñu wax ne fukk buntu ak ñaar la. te aljana mi ngi bàyyeekoo ci yërmande yàlla, safara mi ngi bàyyeekoo ci meram yàlla. te yàlla yërmande moo jiitu meram comme ni ko xadis qudsi ba waxee. bokk na ci aljana yooyu daaru salaami, daarul xuldi, daarul muqaamati, jannatul maxwa, jannaatu xadinin, daarul xayawaanu, jannatul firdawsi, jannatul nahimi, jannatul ayliina du jeex. aljana yooyu yëpp nag yiñ tudd ak yiñ tuddut yooyu yëpp yàlla daf koy ubbi ci weeru koor ñëwee pour jaam bi gën a sawar, gën a góorgóorlu, gën a tàggat boppam ci jaamu yàlla yi nga xamante ne nii moom mooy sabab yi nga xam ne moom moo koy tàbbal biir aljanna. kon yàlla loolu moo tax mu def loolu. niki noonu tamit safara dafa am ay buntu comme ni ko alquran jàngalee laha sab'atu abwaabin li kulli baabin minhum juz'un maqsuumun. juróom-ñaari buntu yooyu ibnu abbas radiyallahu anhuma bi mu koy jàngalee dafa wax ne mooy jahannamu, mooy sahir, moom mooy saqar, moom mooy jahim, moom mooy xaawiya, moom mooy sijjiin. te baabul xaawiya moom mooy buntu boobu noonu ñuy wax xaawiya nga xamante ne buntu la ci buntu safara yi, moom mooy buntu bi gën a suufee daraja. kon weeru koor ku bugg am aljana foog nga ragal yàlla, ndax aljana yàlla wax ci alquran ne uxiddat lil muttaqin. yàlla mu ngi ko préparé, mu ngi ko xadul ñi nga xamante ne ni dañuy ragal yàlla. te weeru koor ci ragal yàlla la lay yóbbu. jaamu yàlla yëpp sax laay wax ci ragal yàlla la lay yóbbu, rawatina weeru koor yi nga xam ne ci lañ nekk nii, ndax la'allakum tattaquuna la yàlla wax. kon ñi bëgg aljana yàlla mu ne aljana ñi ragal yàlla ñoo ko moom. ñi bëgg mucc ci safara gi nga xamante ne ni tamit yàlla dafay tëj ay buntam, yàlla wax na ne su mënu najjil lazina taqaw. ñi nga xamante ne nii dañoo bëgg mucc ci safara du ñenn ñu mooy ñi nga xam ne dinaa leen muccal ci safara, ñooy mooy ñi nga xamante ni ñoom ñoo ñu ragal yàlla. te koor ci ragal yàlla la lay yóbbu. waaye weer la boo xamante ni nii yàlla daf ci tënk seytaane ak mboolem ruusu sayaatiin yi, mooy sayaatinul insi ak sayaatinul jinni. lu waral loolu? ndax seytaane noonu la ci ñun. bëri na lu ñu war a def, seytaane moo tax defuñ ko. bëri na lu ñu war a def, seytaane moo tax defuñ ko. bëri na lu ñu war a jëf, seytaane moo tax jëfuñ ko. bëri na lu ñuy jëf, seytaane moo tax ñu koy jëf. comme seytaane suñu noonu la. te inna seytaana lakum aduwwun fattaxizuuhu aduwwan. yàlla wax na ci beneen laaye inna seytaana lil insaani aduwwun mubiin. yàlla xamal gi ñuy xamal ne seytaane suñu noonu la moo tax tudd na ko 88 fois ci alquran pour ñun ñëpp ñu xam ne seytaane waruñ koo topp. daf ñuy rafetal loo xamante ni nii rafetut, waaye daf ñuy rafetal loo xamante dafa ñaaw, waaye daf ñuy
ñuy ñaawal loo xamante ni dafa rafet ngir lan bugg rek nga topp ko te soo ko toppee loolu moom mooy sa texee di ndax loolu moo lay sànk. waaye nag weeru koor moom su ñëwee yàlla moo lay tënkal saytaane ngir nga góorgóorlu si mboolem jëf yi nga xam ne da nga ko waroon a jëf te jëfoo ko ngir saytaane ak mboolem lu baax loo xam ne da nga ko waroon a wax moo xam jëf ak lu mënti doon si li yàlla farataal ak li nga xam ne sunna la ak li nga xam ne luñ sopp la mu nekk loo xam ne dafay maye yiw saytaane dox sa diggante loolu yàlla moo lay tënkal saytaane si biir weeru koor ak mboolem ñi nga xam ne dañoo ànd ak saytaane muy sayaatinul insi wal jinni su ko defee ñu mën a góorgóorlu ba lépp loo xam ne weeru koor da koy maye rek yow nga bokk si may googu noonu. waaye nga xam ne xadis bi foofu la tëjee ay waxam mooy si biir weeru koor bokk na si ngëneelam yàlla daf ñoo jagleel si biir weeru koor guddi goo xam ne moo gën junney guddi comme ni ko alquran jàngale si suratul qadri laylatul qadri xayrun min alfi shahrin yonent bi mu ne guddi googu yiw bi si nekk képp koo xam ne xañ nañ la ko xañ nañ la bépp ak yiw mooy xañ nañ la dëgg-dëgg yiw ndax yiw lépp mu ngi si guddi googu noonu muy laylatul qadri may dëgg mu ngi si guddi googu noonu di laylatul qadri xam-xam dëgg mu ngi si guddi googu noonu di laylatul qadri nga xam ne mun naa wax ne lépp loo xamante ni dafa nekk si biir koor ñu ngi ko dëxëñ si biir guddi googu noonu moo tax kuñ ko jox rek yow daanaka nangu nañ la sa koor kuñ ko xañ yow daanaka nangu duñ la sa koor moo tax su ñëwee daanaka julli yëpp di ko dundal ngir taseeg laylatul qadri googu noonu pour yàlla mën leen a nangu te guddi googu yàlla mu ngi ko def si biir koor. kon dëgg-dëgg xadis bi liñ si jàngee mooy weeru koor lu màgg la si jëfu jaam bi ak xéewal gi yàlla xéewalal jaam bi ba nga xamante ne nii loolu moo tax mu indil ko koor mu farataal ko si moom pour mu góorgóorlu si ubbil ko buntu àjjana tëjal ko buntu safara tënkal ko saytaane jagleel ko si guddi goo xamante ne nii su ko dundalee guddi yëpp amaana mu dajee guddi googu noonu te su dajee guddi googu noonu lépp loo xamante ne nii daan na ko ut si biir weeru koor yàlla jox na ko te loolu moom mooy saxaadatu daaree ni yal nañu ko yàlla xamal moom guddig laylatul qadri insha allahu taala su jegesee moom guddig laylatul qadri dañ ci def ay jàngale yu am solo ak ay fàttali yu am solo su ko defee ñu xam nuñ koy dundalee ak nuñ koy waajalee ak ñaar yi nga xamante ne nii wàcc na si ak yesa aju su ko defee yal nañu yàlla may dégg ak topp in uridu ila al islaaha mastata'tu wa ma tawfiqiya illa billah wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakatuhu. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat yi. yal nañu yàlla baal suñuy bakkaat. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. yal nañu yàlla jotal suñuy mébét. KMB TV l'officiel moo lay ñaanal kooru jàmm.